Babacar Mbengue maire commune Hann Bel-Air coronavirus wala Covid 19 dafay feebar boo xamante ne lu am la te gis ngeen ne que jamono ji ñu toll mën naa ne moom moo lëmbee àdduna fii ci Sénégal ci commune Hann Bel-Air dafa am taxawaay boo xamante ne dama bëgg a ñaax suñu mbokk yi ñu am ci taxawaay bi ci jiitu mooy nañuy éviter di dajaloo yenn rassemblement yi nañuy éviter di joxante loxo ñëpp xam nañ ne que suñu aada dafay digal ñuy joxante loxo waaye nag dafa am lu xew ci jamono ñi ngi leen di ñaan en tout cas à ce que ngeen def ko comme man ni ma ko defee saa yu ma xëyee damay ñëw raxas sama loxo ndox ak saabu bu dul ndox ak saabu ma daal di jël gel hydroalcoolisé donc liñ ci jublu mooy buñ ci amee taxawaay boobu daañu mën a xeex en tout cas lii di coronavirus comme ni nga xam ne moom la ko ministère de la santé digle di leen gërëm di leen sant.